bonsoir suñu ami internet IM Télé International Média TV yéen a ngi seen biir émission yóbbu ma fu la neex ngeen ànd seeg Jongoma 82 Giga tey ñu ngi fii ci Sacré-Cœur 3 seet si ki nga xamante ni Awas Clinique en même temps tout ce qui est cosmétique ñi war a sekk ak moom waxtaan bu yaatoo yaatoo sans plus tarder dañuy dugg ci biir ñu xool Awas nu mu toogee tey duma ko may dara. waaw comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek ñu ngi fii ci Sacré-Cœur 3 seet si Awas cosmétique en même temps clinique mu wax ñu kan mooy Awas ak lu tax Awas bonsoir. Bonsoir mamie. Comment vas-tu? Ça va alhamdulilah. kan mooy Awas cosmétique. waaw Awas cosmétique et clinique doomu sénégalais la boo xamante ni mu ngi doon dund à l'extérieur donc def nañ fa 17 ans donc nag bi ñu installé foofu ba pare au Luxembourg dañu wax ne pourquoi pas que ni nga dem sa réew fi nga juddoo fi nga xamante ni mooy sa titre nga dem tamit wane fa sa bopp donc loolu moo tax ñu installé Awas clinique mais avant créé woon nañ les produits d'Awas cosmétique li nga xamante ni boo si duggee da ngay am les gammes pharmaceutiques et les gammes cosmétiques naturelles donc gamme cosmétique yi mooy yi nga xamante ne kenn certifié wu ko donc ce sont des produits yoo xamante ne respecté nañ les normes mais certifié wuñ ko les gammes pharmaceutiques mu nekk les produits yoo xamante ni dafa am certificat CPNP donc loolu tax permettre ñu mun ko jaay dans les pharmacies européennes et dans les pharmacies africaines donc loolu mooy Awas cosmétique. xam naa ni sans plus tarder incha allah dinañ gën a xuus ci waxtaan bi mais laata loolu dañuy waay Awas mu jóg mu dugal ñu ci partie bu nekk du muy liggéey incha allah. nag ñu ngi ci cabine capillaire bi ak pédicure médicale bi donc fii nii fi la ñuy defee lépp loo xamante ne pédicure médicale mooy ñi nga xam dañu am problème mu tànk. donc mu mën a doon yi nga xam dañu am toppam siti am ay yeneen ak yeneen yi xam ne nit ki neexu ko soo ñëwee dañ la koy traité mu disparaître à part loolu am nañ manicure bi nga xam ne foofu la ñuy defee les ongles et tout ça. et li si gën a important mu nekk cabine capillaire bi donc fi nga xam ne fi la ñuy defee traitement capillaire gis nañ sunu machines yi donc ay machines yoo xam ne si nouvelle technologie bi la donc bii nii mooy machine bi nga xamante ne après ce lavage parce que ñun dañu xam ne plante yi nga xam ne sunu maam yi ñu ngi ñu ko jiwal ci Sénégal en Afrique donc yooyu rek mën na sëqal karaw ñun na dañ ko accompagner ak les machines moo tax soo ñëwee fii dañuy defal des infusions c'est des infusions à plante boo ñëwee ba nu defal des soins yi nga xamante ni moom lañ lay avant ñu lay utiliser des appareils dañ lay defal des lavage tête donc avec sunu shampoing yu naturel yi nga xam ne à base de yogourt la lu tax yogourt mooy hydraté dafa am benn comment on dit activateur boo xam ne day hydraté chevelure bi donc après nag am nañ suñu infusion yu nga xamante ni plante lañ ko defaree c'est-à-dire nit ki ñëw ak problème bi mu am moom la ñuy xool plante bi ko correspond ñu def ko infusion utiliser ko comme tonique pour tonifier chevelure bi après nag si la ñuy ñëw fii li suñu ñëwee fii les appareils mi ngi nii fii nii am nañ fii 5 types de traitement yu différents donc si 5 types yooyu nit bu ñëw rek am na bu ko correspond donc après loolu si la ñuy utiliser sunu machine bi aussi wala avant ça dépend nit ki problème bi mu am donc fii boo fi duggee da ngay am bépp boo xamante ni traitement la que ça soit traitement boo xam ne à base de vapeur lañ koy def vapeur froid wala vapeur chaude donc machine bi loolu lay lii à part loolu machine bi nag des couleurs yu différents la donc chaque couleur am na lu muy wax que ce soit ki yor hydratation chevelure bi ki yor jeunesse chevelure bi wala sax longueur chevelure bi donc loolu mooy comme téléspectateur IM Télé yëpp ni ma leen ko waxee woon sànq rek jaaxle jeex na fii ci Sénégal ndax Awas cosmétique macha allah ñëw na ak doole képp koo xamante ne am nga problème mu cheveux am nga problème mu karaw du moins nga ñëw fii ci Awas cosmétique dañ lay traité ba mu baax. jaaxle jeex na fii ci Sénégal problème karaw moom benn xale bu jigéen war a toog am ku mel ni Mami Sakho. cabine intensive bi fii la ñuy def lépp loo xam ne traitement intensif la laser yi donc gis nga tey bi nga ñu ñëwee fekk ñu ci sunu cabine ñu ngi doon def laser épilation définitive moo nekk traitement boo xamante ne pour ñi nga xamante ne am na partie yoo xam ne bëgguñu poil bi dafa sax donc comme sunu góor gi fii da koy épiler chaque jour donc loolu moo tax mu ñëwoon di def séance épilation définitive am épilation définitive bi suñ ko defee par exemple tey dans 48 heures moom dafay épiler woo donc su épiler woo ba pare bu fa partie boobu bi saxaat day gis muy commencé faible wala mu gis muy yaraax donc loolu mooy wan ne rey nañ racine yenn poil yi donc loolu mooy épilation définitive. comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek
ak Awas cosmétique jaaxle jeex na képp ku bëgg lu baax muy góor jigéen mag ak ndaw ñëw leen fii ci Awas cosmétique en même temps clinique seen jaaxle jeex na góor bu bëgg lu baax jigéen yi bëgg lu baax ñëw leen seet si Awas cosmétique macha allah. fii ñu ngi am machine bi nga xam ne cryolipolyse la cryolipolyse radiofréquence ak cryolipolyse ak lipolaser donc bii mooy lépp loo xam ne chargé wu na ci perte de poids nit ki waaw ñi nga xam ne dañu am surpoids su ñëwee ci traitement bii nañ leen ni traitement bi moo nekk traitement de base bi donc bii la ñuy brûler gras bi ak coaching bi nga xam ne man maa ngi leen koy defal en même temps jus détox yi leen defal ak café kii bi bu leen defal tamit détox bi. waaw xam nga am na ñoo xamante ne nii dégguñu tubaab léegi da nga koy faram-fàccee ci olof comme ça ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan. ñu mën a comprendre c'est vrai bii mooy machine bi nga xamante ne pour mooy def lépp loo xamante ne mooy tax nit ki wàññeeku am yaram bu yam donc fii nii dañuy am li ñu tuddee cryolipolyse radiofréquence lipocavitation ak lipolaser donc bu client bi ñëwee ñun si lii la ñuy sukkandiku pour defal ko traitement bu ñu sukkandikoo fii defal ko traitement am na ay boissons yoo xamante ne fii nii lañ ko defaree si réew mi mu nekk ay boissons bio yoo xamante ne moom la ñuy accompagner nit ki mu di ko naan en même temps. comme man coaching la ci alimentation damay coaching nit ki jox ko ay menus yoo xamante ni day mën a toog këram changer alimentation équilibré ko ba nga xam ne dina mën a am résultat ak ñun te du gaañu. kon Awas dafa bëgg a wax ni man su ma bëggee wàññi sama poids su ma ñëwee ak machine bi tout est possible. waaw bien sûr gis nga soo ñëwee dañ lay mesurer en même temps peser la dinañ xam yow. en temps ak yow sa mesure sa taille ban kilo ban poids la correspond donc loolu la ñuy xool poids bi nga xamante ne surpoids la ci yow maanaam ëpp na ci yow moom la ñuy fexee dindi ko naturellement parce que am na noo xam ne soo ko dindee sa poids nit ki dafay lax yaramam dafay lax donc loolu la ñuy éviter moo tax ñun dañuy préférer suivre suñu cliente bi alimentation en même temps suivre ko ci li muy naan en même temps activité sportive. léegi képp koo xamante ne da nga pataa nga bëgg a yem mel ni man wala bëgg a gën a sew. bii la ñuy defee lépp loo xam ne hyperpigmentation la c'est-à-dire tache yi nga xamante ne nit ki da koy am ci yaramam que ça soit tache u xeesal wala tache u même naissance ci machine bi la lañ sukkandiku pour dindi ko en même temps fii la ñuy dindee li nga xam ne mooy vergeture fii la ñuy dindee ci tatouage yi nga xam ne nit ki da koy am bëgg kaa dindi ak yeneen yoo xamante ni neexul ni ci yaramam te parfois da nga doon yaakaar ne mënoo ko dindi machine bi nga xam ne mooy machine laser bi boobu lañ koy dindee muy machine seconde. waaw comme ni leen ko Awas clinique waxee képp koo xamante ne da nga am réew ba mu jaaxal la wala nga xeesal ba sa yaram yàqu wala am lu nekk sa yaram nga bëgg koo dindi ak machine bi lépp mën na possible day dindi réew day génne ay taches en même temps. day dindi tatouage. day dindi tatouage waxaatal. waaw day dindi tatouage. donc day dindi vergeture. day dindi hyperpigmentation ak yépp problème yoo xamante ne nit ki am na ko ci couche supérieure bi yaakaaroon ni duñ ko mën a dindi. waaw macha allah képp koo xamante ne daal am nga problème mu réew wala tache yu nekk sa yaram nga bëgg koo dindi ñëwal seet ci Awas cosmétique. mooy moom la ñuy defee resserrement vaginal. xam nga comme ni ñu koy xamee rek ñun ñëpp gis na kanam ni muy màggetee yaram di ko màggetee noonu la vagin di màggetee ba tax na moo tax ñu créé lii pour dimbali ñi nga xamante ni parfois ci accouchement yi wala parfois ci seen vie antérieure yi dañu am des problèmes yoo xamante ni dafa yàq seen àdduna instant yi ñu toll. donc ñooñu noonu bu ñëwee dañ leen di dimbali réparer seen problème boobu sans bon effet secondaire parce que lii amul benn effet secondaire même ñi nga xamante ne amuñu problème mais toll nañ ci étape boo xam ne dañu bëgg a retrouver waat seen jeunesse su vagin su ñëwee fii dañ leen di accompagner ba nu retrouver waat ko donc loolu mooy traitement bi nga xamante ne mooy appareil bii nekk fii resserrement vaginal lay def. bëgg delluwaat xale. ak machine bi. waaw c'est possible soo ñëwee dañ lay delloo xale. bëgg delluwaat sa 18 ans rek seet si Awas cosmétique. fi la ñuy defee xamaam bi di def tamit thérapie bu ñu fa duggee dañuy dugg ci lépp loo xamante ni soin corporel la mu nekk massage wala leneen ak leneen loo xamante ni ci wér-gu-yaramu nit ki la bokk ci yaramam donc mooy fii la ñuy defee xamaam bi donc comme on dit douze xamaam bi mu ngi nii ci ginnaaw donc fii la ñuy teg nit ki defal ko ay massage yi nga xamante ni ak sunu thérapie yi sunu pierre chaude yi fii tamit la ñuy defee li nga xamante ni mooy rondeur c'est-à-dire ñi nga xamante ni dañu mës a xalaat ni waruñoo mën a am taat
ñun gëmuñu loolu ñun Awas Clinique. boobu daf maa ñor boobu daf maa ñor xale jigéen yéen laay waxal ñi nga xamante ni ñoo bëgg a yokk seeni hanche wala seen fesse wala seen poitrine ñëw leen fii gis nga machine bi moom lay liggéey. day yokk poitrine day yokk fesse day tax nga am hanche. waaw si machine bi soo ko ñëwee li si gën a neex mooy ñun dañ ko combiner xam nga l'esthétique moom loisir la soo ko bëggee da nga siy voyager donc loolu moo tax ñun suñuy machine dañ koy combiner toujours ak yi nga xamante ne suñu maam yi bàyyil nañu ko parce que xam nga ni bu njëkk ba suñuy maam yi soo daan bëgg a am taat dafa am yenn des plantes yoo xamante ne dañ koy combiner pour nga am taat donc ñun plante yooyu dañ ko combiner ba créer benn céréale boo xamante ne ñi nga xamante ne dañu bëgg am taat rek ak ween am nañ ay céréales am ñi nga xamante ne dañu bëgg am yaram bi. te c'est naturel. naturel tout est bio donc ñun dem nañ Fouta jëli fa les produits dem nañ côté Casamance jëli fa des produits reste Dakar jël fa ay produits cocktail ko nag mu jox ñu li nga xam ne mooy céréale d'Awas cosmétique. donc nag waaw Awas doguma la mais secret bi mooy da ngeen di xool Awas ni mu jongamawee nag kon xam ngeen ni rue bi am na ci solo céréale bi am na solo ñëw leen ngeen daw si gaaw ñëw fii seet si Awas cosmétique ñëwaat en même temps mu yokkal leen seen fes yeeg ween yeeg taati man boobu daf maa ñor boobu daf may daaneel. waaw ñun bi ñu demee ba nga xamante ne xam nañ ne nit ki souvent bu amee yaram dafa soxla dagg moo tax parfois bu la def les traitement céréales ba pare wala avant sax dañ lay dagg ak les lifting colombien mi nga xam ne nit ñi dañ doon wax boo si amee fes day demaat wala mënta nekk ak ñun c'est possible parce que am nañ fi résultat yoo xamante ne si man rek boo leen ma xoolee xamoon nañ ma. am na ku nekk sama ginnaaw kooku bu leen wanee dagg bi rek yéen ñëpp da ngeen di daw si Mamy Sakho bàyyi say ngeen a jox ma ci secret yi. yéen lii lan la nii. mi ngi noonu ñun man ku ma xamoon xam ma si tuuti. ku ma xamoon xam ma si ñàkk forme. donc moo tax ma ne avec l'esthétique lépp possible na si beauté. donc si boo ñëwee dinañ la dagg dinañ la may forme boo xamante ni sa duñ opéré duñu dem si benn côté bu interne donc si kaw la ñuy yem localiser gras bi nga am si sa yaram. bu fekkente ne nitu yaram nga dañuy localiser gras bi nga am si yeneen partie indi ko si taat bi su fekkee doo nitu yaram dañ lay jox les céréales ce qui dinañu permettre nga am gras léegi loolu nag la ñuy retirer si partie yi nga xam ne doyoo woo ko dara muy ndiggi léegi ak yeneen yi nga xam ne mooy tax sa forme rond ñu indi ko si taat yi ak sunu lifting colombien bi nga xam ne fii la ñuy defee soin des visages waaw fii nii moom la ñuy defee lépp loo xam ne problème mu kanam la ak ñi nga xam ne dañu bëgg teint bu rafet ak ñi nga xamante ne lissage de peau moo leen sonal parce que xam nga comme ni ma la ko waxee maquillage yi moom du lenn lu masque yu donc suñu mënee am couleur bu naturel te yooyu ñu ngi koy amee à base des soins du visage yi nga xamante ne dafa approprié ak des produits aussi yoo xam ne daf moom la ñu war a utiliser donc moo tax fii souvent client bu ñëwee di jënd produit dañ lay conseiller nga def des soins corporels ak des soins comment dire visage. comme da nga bëgg a wax ni balaa ngay jaay nit ki sa lait de corps bi. da nga koy indi fi ba pare nga testé ko. xool yalam bi lu mu méngool ba pare nga soog ko jaay. waaw ñun souvent duñ bëgg a jaay benn cliente kenn koo xam ne du suñu cliente. donc ñun dañuy souvent boo ootee assistante bi danaan la ñëwul nga def sa consultation parce que dañu am des machines yoo xamante ne day détecter peau wu nit ki c'est-à-dire li peau nit ki xam si peau ak li mu xamul si peau bi léegi ñun loolu suñ ko defee pare la ñuy xam ban produit lañ ko war a conseiller ak les soins yi ñu koy war a conseiller. léegi ki nga xamante ne dafa xeesal ba yaramam yàqu. est-ce que bu ñëwee fii aajom dina faju. bien sûr ñun loolu bokk na si li nga xamante ne ñun ñoo ko moom. waaw Sénégal xam nañ ñun ciy def si résultat donc fii boo ñëwee ba xeesal ba yàqu dañ lay bàyyi loo xeesal tout d'abord ñun parce que ñun xam nañ ne xeesal tojatul fenn. teint naturel bu éclat bu wér. loolu mooy li nga xamante ni souvent bu ko nit gisee dina ko yóbbu fenn fi mais xeesal ñëpp xam nañ ni mu yombee. donc loolu moo tax ñun bu nit ki ñëwee nañu dafa bëgg a bàyyi xeesal ñun daf ñuy encourager parce que suñu but loolu la suñu but mooy lutter garder waat suñu peau bi nga xamante ni suñ ko garder wér gi yaram si la nekk sa doon am yenn problème bi moo tax bu nit ki ñëwee dañ koy accompagner mu bàyyi xeesal aider ko jox ko des produits et des soins yoo xam ne day retrouver waat teint naturel am. day retrouver waat teint naturel am dina xeesal bi si yaram ba mel ne musul xeesal donc bu fekkee dafa am des taches nag taches yooyu dañ koy traiter de manière naturelle c'est-à-dire du ñu agresser peau bi parce que taches yooyu soo koy traiter il faut que cicatriser peau bi xam nga xeesal góom la da ngay gas ñu ne dañuy fexe récupérer li nga xamante ne moom lañ gas ci peau bi donc récupérer détoxiner peau bi donc aider peau bi mu cicatriser wu récupérer waat couleur naturelle am donc ki xeesal ba ñëw fi loolu la ñuy def
ak moom. ok kon képp koo xamante ne da nga xeesal ba sa yaram yàqu wala nga xeesal ba pare bëgg a bàyyi bëgg a jotaat ci sa teint naturel ñëwal fii ci Awas cosmétique Awas clinique ñoom dinañ la jàppale tout ce qui est loo xamante ne ni day defaraat sa peau bi delloowaat la xale joxaat la sa teint naturel bi. du pas seulement rek ki nga xam ne dafa xeesal ñun même nit ki nga xamante ni parfois daf siy amuñu confiance jënd fenn produit parce que xam nañu produit naturelatul ñun ñu ngi fi avec des produits naturels ñun gamme pharmaceutique lañ yor xam ngeen ne ku dem ba nga xamante ne day jaay les produits am pharmacie européen xam nga ay problème du caaxaan donc même la gamme bi nga xam ne gamme naturelle la et que si ñun nga retrouvé wu même gamme boobu du def benn dégâts peau ñun daal li ñu ñor mooy nit ki yor couleur teint bu ko neex boo xamante ne du am benn complexe parce que complexe mu ngi commencé sa peau mu bañ a uniforme te ñun loolu moo ñu fi teg ki nga xamante ne dafa bëgg am teint boo rafet ki nga xam ne yaramam dafa yàqu ki nga xam ne dafa am acné def ay traitement ba sonn mënul am résultat ñun 1 mois rek lan la laaj dootoo amati benn problème donc loolu moom defe naa ñu bari xam nañ ko ci ñun et que comme li ma leen ko waxee ñun dañuy continuer di gëstu c'est-à-dire Awas clinique sampuñu ko ak am rek lu ñu tijjee Awas clinique dañ ko samp ndax dañu jàng bi ñu jàngee ba pare wan suñuy preuve en Europe ba ñu jox ñu licence bu ñu mën a ubbee institut de beauté ñuy doog a ñëw Sénégal ubbi fi institut de beauté donc loolu mooy suñu slogan et que loolu moo tax nit du fi dugg mukk am fi déception. liwu lait dentaire bi donc fii la ñu yoree lépp loo xamante ne mooy esthétique dentaire muy jamu parce que jamu bi ñun dañ ko moderniser man maay jam donc man maay jam wala Mami Sakho mooy jam blanchiment dentaire bi fii lañ koy defee aussi ku yaakaaroon ni mënul am bëñ bu weex c'est-à-dire ay reetaanam mënut a rafet ak Awas clinique waaw seet si Awas clinique waaw mu defal la lépp seen aajo faju ba ñuy weex taal ba ñuy weex taal billaay foofu fii lañ koy defee c'est-à-dire bëñu Kaolack yi wala ñi nga xam ne seen bëñ yi dafa jaunoon ba ñu yaakaar ni mënul weex comme ñenn ñi c'est possible defe naa ñi ñuy déglu tan jaar ci Awas cosmétique xam nañ ko li may wax. Sénégal ñoo leen seet ci Awas cosmétique. waaw maa ngi leen di sant bu baax a baax comme ni ma ko commencé woon rek ci seen disponibilité mu ngi noonu ñun nag ñu ngi Sacré-Cœur 3. ñu ngi Awas clinique mu ngi Sacré-Cœur 3 si c'est à Dakar donc doo ñëwee ba ci rond-point JVC bi da ngay jël sa 3e sortie donc bi nga xam ne mu ngi dem Brioche Dorée bu Sacré-Cœur 3 soo avancé tuuti si sa gauche di nga gis Touba ameublement route boobu ngay jël nga daw 100 mètres après si sa droite di nga gis SOS dentiste si koñu SOS dentiste bi nag boo fi taxawee boo séenee rek di nga gis panneau Awas clinique foofu la ñu nekk si c'est au Luxembourg ñu ngi si 7 route de Thionville donc ñu ngi derrière gare de Luxembourg donc numéro téléphone bi nga xam ne moo nekk Dakar c'est à 77 630 13 34 77 630 13 34 donc bu fekkente ni si c'est au Luxembourg c'est 0035 2 661 82 20 10 donc waaw mot de la fin bi mooy Sénégal seen doom a ngi waaw seen doom a ngi man moom je suis une panafricaine moo tax du ma woon sentir bien rester en Europe sans ma ñëw partager ak Sénégal li nga xamante ni gagné naa comme expérience donc ku bëgg peau bu rafet ku bëgg a faju et que ku bëgg a retrouver waa sa beauté ak sa confiance ñun ñu ngi fi donc soo ñëwee si ñun dinañ la dalal dinañ la delloowaat li nga xam ne ñàkkoon nga ko wala li nga xam ne xalaatoon nga ni doo ko am muy beauté. ni ma leen ko waxee woon sànq rek macha allah émission bi neexoon na Awas clinique mi ngi fii ci Sacré-Cœur seen doom seen xarit tukki ñëw fii investir fii ci Sénégal nee naa ne lépp loo xamante ne ni bëgg ngeen ko ci lu baax boo leen ñëwee fii fekk ko fi moo xam da nga bëgg a defar sa peau da nga bëgg a yokk poitrine ndax man loolu daf maa ñor bëgg a yokk sa fesse bëgg a yokk sa hanche nga am problème mu tànk nga bëgg a weexal sa bëñ soo ñëwee fii ci Awas cosmétique en même temps. tout ce qui est loo xamante ne day defaraat yaram doomu aadama ñëw leen fii ngeen seet ci Awas cosmétique muy góor muy jigéen une femme battante brave macha allah di doomu réew mi nag dëkk ci dëkk bi ñëw leen ngeen jàppale ko ci mu gën a gaawee.